mu invité ma benn jour ma ñëw toog mu di ma laaj ci wàllu ay xàmb mu ni ma ban kilifa diine nga fi xam bu am ay xàmb ma tudd kilifa goo xam ni tey jii nekkatul ci àdduna mais jamono bi muy nekk ci àdduna bi tuddoon naa turam fële ci Tiwaawan ma ni moom dafa am ay xàmb bi ma waxee loolu joxe sumay firna ñu continuer di waxtaan waaye ba ma fa jógee ba ñibbisi maanaam doomam woo na ma xam ne ma xam naa fi nga dëkk jéem a menacé daal yu mel noonu waaye nag mu am benn bés ma xëy rek dem Dakar ci ngoon gi ma ñëw fekk ay jàng sama buntu kër ay jàng tijaan yu mag sax sama buntu kër ma laaj ma soxna mu ne ma lii tijaan ñoo ko fi def ma ne ko mais ñii dëkkuñu fi waaw ma ne ko ñii de xam naa ne dëkkuñu fi mu ne oto leen indi ma ne waaw tey ma am problème man jàpp ma ci dara waaye li ma jaaxal mooy ci guddi gi bi convoi bi di ñëw di naan sëriñ bi ñëw na dafa am sam benn doom mu ngi waroon am ay 7 ans jàpp 8 ans yooyu dafa génn néegu bàjjanam rek taxaw ci guddi gi ma woo ko mu uyoo ma ne ko lan la mun affaire bi mu ngi nii taxaw ma ñëw fekk gis ngeen jaan bi ngay gis nii gis ngeen ko bu baax jaan bi nii gis ngeen ko ma ñëw fekk mu taxaw di lox mel ni big ma daal di woo soxna yaayam mu ñëw ma ne ko gis nga lii nga gis nii mu ne waaw ma ne ko gis nga seen jàng yi mu ne waaw ma ne ko la sëriñ ba waxoon ne bu dee lu la neex wax lu la neexul dina la dal mu daan ne ma waaw ma ne ko mbir maa ngi nii ñii tey ji bu ñu doon lem seen baas di ñibbi day fekk ñun nekk ci dëj waaw affaire jaan boobu nag loolu moo tax bi sëriñ bi tuddee affaire jaan bi maanaam tey moom bi mu tuddee jaan bi affaire dama ne am na kilifa bu faatu te fekk jaan boobu moo ko fi jël si ku nekk interprété na ko et pourtant ça fait plus de 20 ans te dara taxul jaan bi ñëw jël si kilifa ba lu dul jaxase ba mu bëggoon jaxase Serigne Mansour ak Serigne Cheikh waaw te Serigne Babacar nanguwu ko waaw seen diggante daf ko tollu loon nu nga xam ne bëggul keneen dugg ci wallaay xam nga léegi kii Serigne Moustapha Sy la moom mooy wax ci affaire kii bi man moo tax bi mu waxee lii ma war ko dégluwaat bu baax ndax jaan bi histoire bi foofu la jaar mu doon histoire bu gudd nag moo tax ci it comme man docteur ci mbirum seytaane moo tax ñu dima wooye docteur Siatinal ins wal jinn moo tax yi leen di lor ca nëbbu lool ca bokk ci bagage yi nga xam ne fi mu nekk nii tey yi mucc ci jafewul nag parce que boo xamee exactement nan ngay ànd ak borom bi tabaraka wa taala mi nga xam dafa waxoon ni wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata da iza daani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshadun yàlla nee na moom ko jige la képp ku ko woo dana la uyu waaye na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la kooku nag moom système la kon ci kàttanu yàlla incha allah léegi ñoo ngi jàngale wéetal yàlla tawxiid yaqin ci kàttanu yàlla incha allah yi ci nëbbu nag ca doy waar lool bokk na ci bagage yi nga gis ni parce que tamit jaan bii nga xam ni moo kaste woon ci tànku Muhammad léegi dañ ciy dellu soit tuuti incha allah ci kàttanu yàlla incha allah léegi fii la jaan bi jaaroon léegi xaar dina leer léegi waaw gis nga ko bu baax affaire baa ngi nii pression bi fii la jaaroon mu ngi nii jaan baa ngi nii gis nga ko nii bu baax waaw tànk baa ngi nii gis nga ko lii nag dugg na génn na léegi ca waa ji nga xam ne moo ko dugaloon mu ngi nii dañ koy wane tamit fi ko dugaloon waaw nga gis ne kon mu ngi nii léegi fii ñuy toog nii man lay jéem a korte parce que man maay waxtaan ca ci mbiram lañ doon wax léegi nag muy préparé benn korte boo xam daf ma ko war a sànni léegi nag moo tax affaire baa ngi nii soo amulee sécurité ñii ñoo lay rey Siatinal ins wal jinn seytaane bu nit ak seytaane bu jinne benn ngi nii xoolal waa ji bu baax xooleen ko fi mu nekk nii ni muy defee xam nga loxoom lay jate mais kan lay waxal jinneem lay waxal pour lan mu sadd ma wala la mu war a sànni loolu mu ñëwal ma loolu mooy korte lii nag boo amulee sécurité doo jàll waaw loolu moo tax il faut ngeen déglu askar yi bu baax a baax ci kàttanu yàlla incha allah waxoon nañ leen ni ki nga xam ne day wéetal boromam bu xëyee suba bu julee rek fi mu toog
mu jàng faatiya benn ayatu kursi benn falax ak naas bu ci nekk benn xam nga jigéen ñi yenn saa yi dañu nekk ñoo xam ne duñu julli xoolal mi ngi pare sànni allahu akbar aywa tip gis nga ko léegi nag lii war a jóge ci moom ñëw ci man mais loolu jinne koy indi kon mbir maa ngi nii xam nga beneen a ngi nii encore waaw léegi nag kon ñu dellu soit ci kàttanu yàlla gis ngeen ko kii moo jëloon jaan bi kii moo kaste woon jaan bi ci tànku xale bi waa jaa ngi nii waaw kii oustaz la nag ñu di ko wax oustaz Ousseynou Ciss loolu la incha allah kon xam ngeen ni programme ngi boo xam ne daañu ci dellu soit bi isnillahi taala